rahmatullahi wa barakatuh mbokk ñu leen ziar waa ñaan leen jàmm ci Galaxy TV tey la altine fanweeri fan ci weeru décembre 2020 te ñëw ci xibaar yi ñu ko doore bi ci Sénégal bi nga xamante ne voté nañ ko sans débat loolu nag ñi nga xamante ne si ñooy opposition bi ñaawloo nañ ko di wan ne lii du démocratie daal maanaam ak jalgati gu réeréer lañ ci gis waaye député yi daal woote nañ ko sans débat mu doon loo xamante si daal nekkul woon ci teewaay ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko waaye maanaam député yi daal adopté nañ loi bi ba jàll na ci assemblée nationale ba tey sax haute cour de justice bi nga xamante ne si ñi ngi ko doon wax boobu ba léegi nag taxawal nañ ko juróom-ñetti membre ñoo ci nekk ki nga xamante ne si mooy procureur Alioune Ndao nag moom moo ko jiite lii nag day tax ñi nga xamante ne si yor nañ daraja yu diis yi moo xam président la wala ministre wala DG mooy directeur général yi ñu mën leen cee atte loolu nag taxawal nañ ko ci samedi gi ki nga xam ne mooy procureur Alioune Ndao moom moo ko jiite l'observateur nag moom ñoo ñëw di xam ne Sonko wane na yoon wa maanaam haute cour de justice bi nga xam ne ñu ngi ko doon wax boobu yàgg Sonko wane na yoon wa nga xamante ne ci léegi daal lii des rek mooy ñu installé ko ba nga xamante ne si képp koo xamante ne si ñu ngi la doon tudd ci ak looxoor wala nga def naka su dul noonu ñu mën laa atte bu dee mbirum wàllum président rek moom outrage moom lañ ko mën a toppee loolu dégg nañ ko ci ay kàddu yi ki nga xamante ne si mooy Alioune Ndao national boobu sax duñ fa génn ndax kii di Ousmane Sonko moom ginnaaw ba muy jàkkaarloo député yi kat di def déclaration politique générale moom mi nga xam ne ki nga xamante ne si mooy président assemblée nationale di El Hadj Malick Ndiaye moom amul kër gu mu dëkk mooy kër ga dañ ko jaay ba mu ko waxee nag ki nga xam ne mooy Abdou Mbow dafa génnoon daat koy weddi waaye nag ki nga xam ne mooy Amadou bu Pastef nag wax ne ne Abdou Mbow li nga xam ne wax na ko dara amu ci te daa gën a lëndëmal mbir yi waaye nag yoon nag moom ñëw na di wax daan ne daal maa lay wax la nekk ca biir maanaam kër googu nga xamante ne ci fi la njiital assemblée nationale war a dëkk maanaam mi ngi war a jar 3 milliards léegi nag ñu jox ko kii di Tahirou Sarr mu jox leen benn terrain boo xam ne dara nekku fa biñ ko xaymaa daal terrain bi 383 millions ñu ne loolu xel nangu ko moo tax ñi nga xamante ni ñooy état bi ne danañ def tout pour récupérer seen maison boobu ndax loolu moomeelu état la neen danañ utiliser moyen buñ maanaam suñu service yëpp pour jot ci kër googu ndax kër gi kat moomeelu état la. L'ancien président bu Sénégal Macky Sall retraité maanaam Macky Sall nee na day jóge ci bopp APR maanaam dootut jiite parti bi ba jëmmi jamono waxagul nag jamono ji kan mooy jiite APR waaye da neen daal lépp loo xam ne jëm na ci wàllum politique da ko bëgg a tegandi ba ci kanam jublu ci mbirum international yi loolu nag journal yi bëree bëri ñëw nañ ci tey nag waaye daal waxagun kan moo koy wuutu ci wàllum politique waaye daal moom Macky Sall mu fi nekku njiitu réew bu Sénégal nag moom nee na day tegandi mbirum politique ba ci kanam ndax jublu ci mbirum international yi. ñi nga xam ne ñooy gérant station yi ci Sénégal ñoom nag ñi nga xam ne lu toll ci 54 stations yàqule nañ ko ci événement mars 2021 ba 2024 ñoom nag bi ñuy déggee ñi nga xam ne ci ñooy état bi nag dañuy génne lu toll ci enveloppe bu toll ci 5 milliards pour ndàmpe ko ñi nga xam ne dañoo loro ak ñi faatu ñoom nag nee na moom état bi loolu wóoru leen cee génne ndax ñoom kenn gën leen loro ndax yàquloon nañ lu toll ci 1 milliard yoo xamante ni si maanaam teg na 1 milliard yu teg xaalis bu bare ñu neen daal ñàkk nañ ko nee nag ñi ngi déglu état bi dégguñ dara nag waaye nag nee na état bi wóoru leen a fàtte ndax ñoom kenn gën leen a lor. wàllum immigration irrégulière la ñuy waxtaanee plus de 1200 migrants yoo xamante ne si moom teew nañ ci Espagne li ko dalee 25 décembre maanaam feetu Noël gi lu toll ci 29 gaal am na bu ci bàyyi ko Sénégal sax ñu koy wax jëfeer nga xam ne si lu toll ci 200 sénégalais ñi ngi ci woon ak lu toll ci jigéen ñu bari ak ay xale yu góor li nga xam ne nag ñooñu waa Espagne ñoom nee na lañ fa gis daal jaaxal nañ leen lool gaal yi nga xam ne boo woon na ci Afrique nga xam ne lu toll ci 1200 migrants yoo xamante ni si daal moom dugg nañ ci réew ma diggante feetu Noël ak léegi mbokk ñu ngi leen di jaajëfal day ñëw ci yeneen xibaar ñu leen di ñaan ngeen abonné te partage ci Galaxy TV salaamaaleykum